Mor Thiam Baye Awa Thiam taw yaay Ndey Thiam sama borom kër man Fatma Thiam ñeeño bu doyal xaalis bi ñeeño bu namul xaalis yaay ñeeño bi doyal xaalis sëg bala may ce que je suis ku naa leen ngeen bàyyi ma ci sama gam bi man maay Almaami Thiam waay rakku Mor Thiam kër gi kon dañ fiy organiser ay activité kër gi maa ko moom fii mooy kër Mor Thiam kenn amu fi sens interdit man la rapide patron man dama naqari deret sama gaañaagi Maada Thiam toog leen seen kër nan nga tudd Dux way Moodu mi kenn du jóg ci ay mbiram yow ba nga jógee France ñu refoulé la ba léegi da ngaa naqari deret mais tu parles de faux raccord. faux raccord man kenn refoulé wu ma kenn musuma refoulé. dama dem ba mu neex ma muy ñëw toog. ñun on est des bala may sax waaw fii amul sens interdit alhamdulilah waaye li nga laayis yow Mor Thiam yow tamit Fatma Thiam ma Thiam tiital naa la lan nga ma tiitalee bàjjonu gox yeeg réunion yeeg yooyu waaye ku jaaxle baa nga am problème ci sa biir kër ci man ngay ñëw bu jógee di taxawaalu bàyyi sa jabar rendez-vous. ma bëgg a def lu kenn deful jox nga sa fanweeri junni ci sëriñ bi ne ko na ma noppal sama copain bi te bi ci gën a doy waar. mooy monot. Mauritanie ci biir néeg te bi man mu jox yow béy sama doom bu feebar. tey bii sëy cey bi sëy man maa ko takk si faratu mënuma teel a yeewu. ay waay fu ma jëm teralal sa goro te bañ ko dëj ci àndam mbana moom yaa nday man la yaa Ndey Thiam yaay borom kër gi duma xaar suba tey di lay am téléphone di sinap def TikTok yaay looy tukkee ci internet naan TikTok yi fa am na leneen lu ko gën a garaaw ay lii laa yëg sama yaram gi. rey nga ma ba ma dee. ci lan jigéen bu mystérieuse bi jaay ak Awa awa ban sama doom suñu doom masal Awa Thiam benn la ci Mor Thiam mooy jànk ndaw foo fi gënu la damaa bëgg ñu def évaluation de la journée ndax loolu kilifa bu ne war na di ko def sama yaay tailleur la su ma neexee dagg su ma neexee ñëw lii jarul wàññi nag ma chérie ah yeneen commande yi muy ñëw ba bër set fii kenn du fi def atelier tailleur mais lu tax jigéen rek femme au foyer rek togg yàq jóg ana baas ñëwal ana baas ñu tëj la fii da nga la fecc te tapatapate PRRMP ñun dañuy répété demal xaar spectacle ca biti ngay mel ni Michael Jackson moo dof nii ah occupation de la rue. mais loolu rafetul. maa ngi nii sama vélo bi aw ma fu ma ko gaaxee. pourquoi ñu bokk benn papa bëgg a nekk rayante xeex suba xeex ngoon. bugguma daray coow ñëpp juboo bakkan ay doon bakkan mooy rot yow góor nga pire gisagoo dara toogal xaar maa ngi lay xaar grand dafa xaar de Mor Thiam ni lay nekkee càgg rek soow kenn faalewu ma kaay lekk suur naa histoire mën na cee ñàkk gis nga ku sëy na nga war a sëy doo jur doom juy toog ci internet bi di daggal nit ñi ay saaga ndey parce que sa yaay nekk fu woon di palaalin ak a égal ndax doom bu jigéen jàngaaniwul ndey ji mooy royukaayam ngoro ñaawul bàyyi ba la niru un vieux perdu. l'inconnu. un vieux sans domicile. l'homme sans localisation. da nga maa xamul rek yow daal fexe maa ñam rek ñam ma waaye bés bu la yàlla dimbalee ba nga ñam ma ñamuma la yow doo domanda doo sukkar te doo lem li may ñama dàq li ngay ñam. tous les adolescents et les adolescentes là da ngeen a nekk ci buntu àddina réew ku ci nekk boo jàngul perte nga éco femme sax dañ koy def mag yow yëpp si biir. focus njàngum jigéen demul fenn bu jàngeewul du teel a yeewu waaw man raxasuma benn bool. maay raxas ndab da ngay sëyi ëllëg am ay doom li ma lay digal mooy ngay sol lu yiw dina may mën a commencé wax na ci lycée yi dugg ci école bi nag di toog ci émission télé yi na nga wax lu baax yaay doomu may ma wax ak kii yeggale kii ak laay yow amoon lu ma lay yëkkal yow ku ñàkk fayda nga amoo benn bàmmeelu biir sëy sutura la nga ne ci réseaux sociaux yi di wee sa bopp an sa bàjjan an sa yaay dëkk mais bon répétez le mot s'il vous plaît. répétez le mot répétez le mot s'il te plaît mettez-le dans une phrase. mets-le dans une phrase dama ni yow moo tugal mais yow ni nga mel ni jaaduwul moo loolu waroo ko wax. yow da nga soxor. yow de xam naa paa yi la doon tudd dañoo soxoroon dëkkale yaa ngay jaar wala maam avec ton ñami là. loo mel ni ku yor vélo nii di pédale doo taxaw nii laa mës a mel mais bii yaa mbay caam bi tawat la ci man nii la ma yàlla bindee man lii sans abri la man amu fu mu dëkk dama tàmm dox di fréquenté ci ay kër
fii mooy sama dernier kër fii mooy sama limite. sa affaire archaïque laa bëgg nga génn. lan mooy archaïque ba ma koy wax. buñ la photo woon nii yóbbu la ci musée yi. vente en serre boo jarul. lu ne nga takk ko surtout bi ngay takk fii mel ni kuy bëri ji nga mel ni ñoom Modou Lo yuy bëri. man sama culture duma ko bàyyi. Why are you here? Innama rabbuka. li dafa am cas fi lañ ne ñoo ma way kër gu ne rumbax ca kenn